Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul alayhil janna. ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant ga yelloog jëmmam ju màgg ju tedd ja di seere ne amul benn buur ba yooyoo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam ñu koy ñaan moom sunu borom mu dolli xéewal ak mucc ci jaamam boobu nga xam ne moo ko yaral boppam te rafetal yarin wax ak ci njabootam ya ak saxaabaam ya ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala ci alquranul karim lu ëpp téeméer yoon tudd na ko mbirum mbindeefa mu mag mi nga xam ne wax na ne moom la jiital gënal ko ci lu bari ci ay mbindeefam muy doomu adama waaye li ëpp lu ko sunu borom di tudd ci alquran daf koy booleeg di wane ne moom doomu adama dañ koo bind ci ak lompañ bind ko ci ak manqueeku matadi wax na ne dañoo bind doomu adama mu doon ku néew doole waxaat ne dañ koo bind mu doon ku mën a tooñ doon ku mën a weddi njëkk wax ne it dañ koo bind ci mu doon ku mën a yàkkamti doon ku mën a gaawtu wax ne it doomu adama dañ koo bind ci ak ñàkk sago ak ñàkk jom saa yoo xamee ne jafe-jafe dal na ko rek mu daal di ñàkki daal di tiit daal di saalit waaye saa yu amee xéewal am mbégte daal di fuuyu rek jàpp ne xéewal yépp ci moom rek la war a yam matadi googu suñ borom binde doomu adama nag mu nekk ci moom li ko waral mooy lim def ci biiram ci ay bëgg-bëgg ak i xemmemteef ak i bànneex yoo xam ne moo koy wëndeel di ko wëlbati waxtu wu ne donte ne bindaale na ci biiram it nag ak bëgg lu baax ak bëgg lu rafet bëgg njekk bëgg dëgg bëgg lu jub sunu borom wax na ko ci alxuraan wax ne bind nay doomu aadama ci bindin woo xam ne dafa am cosaanul mbaax loolu nag bokk yi kon day wane ne doomu aadama aajo woona ñu defar ko aajo woona ñu taxawu ko aajo woona ñu yar ko yar bu wér yar bu baax yar bu mucc yarub lislaam ndax mooy tax manqué gi nekk ci moom mën a mujj soppiku doonuk mat mooy taxit ndëngate gi nekk ci moom mën a jubbantiku mooy taxit li nekk ci moom ci ay jikko yu baax ak i wàccaay yu baax mën a dem ba mujj not li nekk ci moom ci jubadi ak li nekk ci moom ci ay jikko yu safan loolu moo waral sunu borom tabaraka wa taala digle it ci alquran woo mbooleem ñi nga xam ne nee nañ dañoo gëm tamit dëgg ci ñoom wax leen ne leen na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko itam seenu njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn jaam bu sun borom di dénk njaboot ba mu nekk ak ñoom ba faatu te ba muy faatu mu wéy nekk ak ñoom ci nax leen ak ñàkk a taxawu ca ñoom nam leen war a taxawoo ñàkk leen a jubbanti nam leen war a jubbantee lu dul ne kooka sun borom dana ko xañ ajjana bu ëllëgee xetu ko ajjana du ko xeeñ loolu bokk yi doon loo xam ne day tegtale ne kon doomu aadama munta ñàkk ñu yar ko munta ñàkk ñu defar ko waaye day wane itam ne ndigalul sunu borom ci mboolem mbindeef yi mooy ñi nga xam ne nekk nañ ci seen ron ci seen kilifteef tañ war leen a taxaw nañ leen taxaw yar leen jaarale leen fi ñu leen war a jaarale bokk yi ñu bari ci ñun nag dañuy jàpp ne yar nit ak defar ko mooy rek jàngal ko loolu nag njuumte lu rëy loo xam ne jafe-jafe yu bari yu ñu dund tey moo ñu ko yóbbee wala bokk na ci la ëpp solo ci lu ñu ko yóbbee ba waral tey ñuy dund jamono yi ay njiit yoo xam ne palug adduna wala doxalinu mbooloo mi ci seen loxo lañ koy teg wala muy ñoo xam ne dañ leen a dénk ay liggéey ñu war a taxaw ay fonctionnaire wala yu ni mel buñ leen tegee ca barab yi ñu leen teg ñu mujj jaawale
alal ji nga xam ne moom la ñëpp bokk ak alal ji nga xam ne moo war a jëm ci ñoom ñuy jël alal ji ñëpp bokk di ko jëfandikoo di ko saax-saaxee nu mu leen soobee waaye moo ñu yóbbee it ñuy gis ay boroomi xam-xam yoo xam ne waxtu wu nekk ñu ngi daw ci gannaaw nguuri adduna yi di daw ci gannaaw borom alal yeeg borom barke yi ngir di xemmeem ak bëgg ca la ñu yor waaye moo ñu yóbbee it ay imaam yoo xam ne xëccoo adduna rek mooy seen yitte waxtu wu ne di xëccoo ay jox-jox di xëccoo ay pal di xëccoo ay mbir yoo xam ne lépp bëgg adduna rek mooy leen ko yóbbee waaye moo ñu yóbbee it nag ñu yegg ci am ay ndonga yoo xam ne ca barab yi ñekk di jàng lañ leen war di jox ñu di ko dimbandikoo saa yu ca benn tardement amee rek lu mu néew ñu daal di bëgg a tukkal adduna yàq lu ñëpp bokk safaane jàmmi nit ñi lu leen soob def ak yeneen yu dul yooyu te bokk yi yar mooy nit ki ñu fexe ba def ci moom jikko yu baax jikko yu rafet def ci moom it li jikko yu baax ak jikko yu rafet laaj def ci moom itam ngëm gu dëggu def ci moom itam li jikko ak li ngëm gu dëggu laaj ci doomu aadama tam jëfe ko moom itam ci boppam takkook moom xamle nag muy jàngale moom mooy rek nga jël nit ay xam-xam yoo fexe ba def ko ci boppam mu xam ko dégg ko loolu rek mooy jàngale du leneen kon jàngale ak yar ñaari mbir yu bokkul la donte na nag ñaar lañ yoo xam ne it dañoo war di ànd ñaar lañ yoo xam ne itam dañuy mottalante ci seen biir bu fekkee ne bu ci nekk jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo ndax ku ne xam na ne yar bu antakum njàng ak manqué lay doon ci nit ki akuk des waaye jàngit bu antakub yar ak yàqute lay jur akuk mbewte ak weesu fi nga waroon a weesu sunu borom tabaraka wa taala ci alquran wax na ne na ngeen ragal yàlla sunu borom xamal leen laaye jooju bokk na ci li muy tegtale ne kon yar ak jàng ñaar yu bokkut la ragal yàlla la koy def ci nit du jàng du xam rek waaye la koy def ci nit dëgg-dëgg mooy yar mooy ñu jubbanti ko ñu teg ko ci yoon wi ñu ko war a teg bu amee nag boole ko nit ki itam xam la mu war a xam mooy tax nit ki mat gi doomu aadama mën a mat mu mën a daje ci moom mën a jëmmu ci moom ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu booleen ci jaamam yi nga xam ne taxawaay yi ñu war a taxaw ca ñañu jaboote ci yar leen ak taxaw leen daañ ko def te mu jàppale leen ca jubbanti leen ca di ko ñaan mu may ñu yiw àdduna ak yiw alaxira musal ñu ci sawara sàmmal ñu sunu ngëm defal ñu jub ci sunu mbir yépp te sàmmal ñu sunuy kilifa alhamdulillahi waxdah wa salaamun ala man la nabiya ba'dah wa ba'd أيها الإخوة المؤمنون يزعم كثير منا أن التربية هي التعليم فحسب وهذا ما ورطنا في جل المشكلات التي نعانيها اليوم فنجد سلطات وموظفين يختلسون المال العام وعلماء يهرولون ولاء الحكام والأغنياء وأئمة يتكالبون على الدنيا وهدايا السلاطين وطلبة يقيمون الدنيا ويقعدونها جراء منحة تأخرت والحقيقة أن التربية هو تزويد الإنسان بمكارم الأخلاق ومحاسن الإيمان فيلتزمها والتعليم مجرد تخزين المعلومات في الذهن ولا شك أنهما متلازمان ومتكاملان حيث إن التربية بلا تعليم نقص ودون والتعليم بدون التربية خراب وطغيان قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم يغفر الله لنا ولكم alayhi aljanna ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant ga yelloog jëmmam ju màgg ju tedd ja
di seere ne amul benn buur ba yooyoo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam ñu koy ñaan moom sunu borom mu dolli xéewal ak mucc ci jaamam boobu nga xam ne moo ko yaral boppam te rafetal yarin wa ak ci njabootam ya ak saxaabaam ya ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala ci alquranul karim lu ëpp téeméer yoon tudd na ko mbirum mbindeefa mu mag mii nga xam ne wax na ne moom la jiital gënal ko ci lu bari ci ay mbindeefam muy doomu adama waaye li ëpp lu ko sunu borom di tudd ci alquran daf koy booleeg di wane ne moom doomu adama dañ koo bind ci ak lompañ bind ko ci ak mankeeku matadi wax na ne dañoo bind doomu adama mu doon ku néew doole waxaat ne dañ koo bind mu doon ku mën a tooñ doon ku mën a weddi njëkk wax ne it dañ koo bind ci mu doon ku mën a yàkkamti doon ku mën a gaawtu wax ne it doomu adama dañ koo bind ci ak ñàkk sago ak ñàkk jom saa yoo xamee ne jafe-jafe dal na ko rek mu daal di ñàkki daal di tiit daal di saalit waaye saa yu amee xéewal am mbégte daal di fuuyu rek jàpp ne xéewal yépp ci moom rek la war a yam matadi googu suñ borom binde doomu adama nag mu nekk ci moom li ko waral mooy lim def ci biiram ci ay bëgg-bëgg ak xemmemteef ak i bànneex yoo xam ne moo koy wëndeel di ko wëlbati waxtu wu ne donte ne bindaale na ci biiram it nag ak bëgg lu baax ak bëgg lu rafet bëgg njekk bëgg dëgg bëgg lu jub sunu borom wax na ko ci alxuraan wax ne bind nay doomu aadama ci bindin woo xam ne dafa am cosaanul mbaax loolu nag bokk yi kon day wane ne doomu aadama aajo woona ñu defar ko aajo woona ñu taxawu ko aajo woona ñu yar ko yar bu wér yar bu baax yar bu mucc yarub lislaam ndax mooy tax manqué gi nekk ci moom mën a mujj soppiku doonuk mat mooy taxit ndëngate gi nekk ci moom mën a jubbantiku mooy taxit li nekk ci moom ci ay jikko yu baax ak i wàccaay yu baax mën a dem ba mujj not li nekk ci moom ci jubadi ak li nekk ci moom ci ay jikko yu safaan loolu moo waral sunu borom tabaraka wa taala digle it ci alquran woo mbooleem ñi nga xam ne nee nañ dañoo gëm tamit dëgg ci ñoom wax leen ne leen na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko itam seenu njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn jaam bu sun borom di dénk njaboot ba mu nekk ak ñoom ba faatu te ba muy faatu mu wéy nekk ak ñoom ci nax leen ak ñàkk a taxawu ca ñoom nam leen war a taxawoo ñàkk leen a jubbanti nam leen war a jubbantee lu dul ne kooka sun borom dana ko xañ ajjana bu ëllëgee xetu ko ajjana du ko xeeñ loolu bokk yi doon loo xam ne day tegtale ne kon doomu aadama munta ñàkk ñu yar ko munta ñàkk ñu defar ko waaye day wane itam ne ndigalul sunu borom ci mboolem mbindeef yi mooy ñi nga xam ne nekk nañ ci seen ron ci seen kilifteef tañ war leen a taxaw nañ leen taxaw yar leen jaarale leen fi ñu leen war a jaarale bokk yi ñu bari ci ñun nag dañuy jàpp ne yar nit ak defar ko mooy rek jàngal ko loolu nag njuumte lu rëy loo xam ne jafe-jafe yu bari yu ñu dund tey moo ñu ko yóbbee wala bokk na ci la ëpp solo ci lu ñu ko yóbbee ba waral tey ñuy dund jamono yi ay njiit yoo xam ne palug àdduna wala doxalinu mbooloo mi ci seen loxo lañ koy teg wala muy ñoo xam ne dañ leen a dénk ay liggéey ñu war a taxaw ay fonctionnaire wala yu ni mel buñ leen tegee ci barab yi ñu leen teg ñu mujj jaawale alal ji nga xam ne moom la ñëpp bokk ak alal ji nga xam ne moo war a jëm ci ñoom ñuy jël alal ji ñëpp bokk di ko jëfandikoo di ko saax-saaxee nu mu leen soobee waaye moo ñu yóbbee it ñuy gis ay boroomi xam-xam yoo xam ne waxtu wu nekk ñu ngi daw ci gannaaw nguuri adduna yi di daw ci gannaaw borom alal yeeg borom barke yi ngir di xemmeem ak bëgg ca la ñu yor waaye moo ñu yóbbee it ay imaam yoo xam ne xëccoo adduna rek mooy seen yitte waxtu wu ne di xëccoo ay jox-jox di xëccoo ay pal di xëccoo ay mbir yoo xam ne lépp bëgg adduna rek mooy leen ko yóbbee waaye moo ñu yóbbee it nag
ñu yegg ci am ay ndonga yoo xam ne ca barab yi ñekk di jàng lañ leen war di jox ñu di ko dimbandikoo saa yu ca benn tardement amee rek lu mu néew néew ñu daal di bëgg a tukkal àdduna yàq lu ñëpp bokk safaane jàmmi nit ñi lu leen soob def ak yeneen yu dul yooyu te bokk yi yar mooy nit ki ñu fexe ba def ci moom jikko yu baax jikko yu rafet def ci moom it li jikko yu baax ak jikko yu rafet laaj def ci moom itam ngëm gu dëggu def ci moom itam li jikko ak li ngëm gu dëggu laaj ci doomu aadama tam jëfe ko moom itam ci boppam takkook moom ya xamle nag muy jàngale moom mooy rek nga jël nit ay xam-xam yoo fexe ba def ko ci boppam mu xam ko dégg ko loolu rek mooy jàngale du leneen kon jàngale ak yar ñaari mbir yu bokkul la donte na nag ñaar lañ yoo xam ne it dañoo war di ànd ñaar lañ yoo xam ne itam dañuy mottalante ci seen biir bu fekkee ne bu ci nekk jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo ndax ku ne xam na ne yar bu antakum njàng ak manqué lay doon ci nit ki akuk des waaye jàngit bu antakub yar ak yàqute lay jur akuk mbewte ak weesu fi nga waroon a weesu sunu borom tabaraka wa taala ci alquran wax na ne na ngeen ragal yàlla sunu borom xamal leen laaye jooju bokk na ci li muy tegtale ne kon yar ak jàng ak xam ñaar yu bokkul la ragal yàlla la koy def ci nit du jàng du xam rek waaye la koy def ci nit dëgg-dëgg mooy yar mooy ñu jubbanti ko ñu teg ko ci yoon wi ñu ko war a teg bu amee nag boole ko nit ki itam xam la mu war a xam mooy tax nit ki mat gi doomu aadama mën a mat mu mën a daje ci moom mën a jëmmu ci moom ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu booleñ ci jaamam yi nga xam ne taxawaay yi ñu war a taxaw ca ñañu jaboote ci yar leen ak taxaw leen daañ ko def te mu jàppale leen ca jubbanti leen ca di ko ñaan mu may ñu yiw àdduna ak yiw alaxira musal ñu ci sawara sàmmal ñu sunu ngëm defal ñu jub ci sunu mbir yépp te sàmmal ñu sunu imanan wa taslima من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الحمد لله وحده وسلام على من لا نبي بعده وبعد أيها الإخوة المؤمنون يزعم كثير منا أن التربية هي التعليم فحسب وهذا ما ورطنا في جل المشكلات التي نعانيها اليوم فنجد سلطات وموظفين يختلسون المال العام وعلماء يهرولون ولاء الحكام والأغنياء وأئمة يتكالبون على الدنيا وهدايا السلاطين وطلبة يقيمون الدنيا ويقعدونها جراء منحة تأخرت والحقيقة أن التربية هو تزويد الإنسان بمكارم الأخلاق ومحاسن الإيمان فيلتزمها والتعليم مجرد تخزين المعلومات في الذهن ولا شك أنهما متلازمان ومتكاملان حيث إن التربية بلا تعليم نقص ودون والتعليم بدون التربية خراب وطغيان قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم يغفر الله لنا ولكم Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul